asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di nuyu lu bari di leen ziar tey ma ñëw defal leen benn vidéo rek ci ay incrocio day loo xamante ni yàgg nañ ci def ay vidéo mais toujours ñii dañuy gën a poser question xam naa nag daa xaw a compliqué nag moo tax bala maa tàmbali leçon bi damay leeral benn affaire lan mooy incrocio d'abord. Incrocio mooy croisement, mooy li ñuy woy ci olof sélébé yoon moo xam ne oto yi dañ fay dajee. Incrociarazzo oto yi dañ fay dajee faaw ñuy mayante, faaw am ku taxaw may moromam, buñ ko deful accident mooy am. léegi nag maye googu tamit dañ ko teg ci xam-xam, ci ordre, maanaam nekkul ni da ngay ñëw rek ne waaye sa waay may ma waay mu may la nga dem, déedéet. boo ñëwee rek boo egsee yow da ngay xam koy war a may ak ku la war a may. loolu moom la ñuy jàngale ni ci leçon yi. léegi dafa am loo xamante ne bu fekkee incrocio bi amul ay tableau comme ay dare precedenza wala marquage au sol, mooy li ñuy bind ci suuf yoo xam ne da lay wax ni yaa war a taxaw, comme stop buñ bind ci suuf ak yooyu ak yu mel noonu daal. bu fekkee amu ko, li ñuy wax precedenza a destra mooy prévale. precedenza a destra mooy ki nga xamante ni, attention, wax li may bëgg wax ni lu jar a bàyyi xel la, lu jar a jàpp la. ki nga xamante ni moo la féete, moom moo féete sa ndeyjoor, yow yaa koy may. ki nga xam ne boo xoolee boo yëkkatee sa loxo ndeyjoor, oto bi nga xam ne moo nekk ci côté boobu, yow yaa koy may. ki nga xamante ni yow yaa ko féete ndeyjoor, moom moo lay may. loolu rek boo ko jàppee kon mën ngaa lijjanti incrocio yi. léegi nag ci biir loolu am na ci ñoo xam ne duñ may kenn, ñoom loi bi du leen permettre buñ ñëwee dañuy dem duñ taxaw. mooy tram comme image bi leen indi ni tram moom du taxaw, moom xamul ko féete ndeyjoor ak ko féete càmmoñ, day ñor dem. ak policier bu nekk in emergenza wala ambulance bu war a bu transporter malade, ñooñu il faut ñu may leen. léegi nag figure bi muy une figure incrocio 642, day incrocio boo xam ni xaw naa jaxasoo tuuti. fii dafa wax ni ci commencement bi il tram moom lañu woy ci lettre yi ngay bàyyi xel. passa per primo muy njëkk a dem, poiché ha la precedenza rispetto agli altri veicoli, ndax moom moo am precedenza ci kaw, rispetto ci kaw yeneen daamar yi fi nekk, yeneen véhicule yi fi nekk, moo xam moto la, moo xam biciclette la, moo xam lu mën a doon, moo am precedenza seen kaw. mu ñëw ne il veicolo O mooy oto bu ñuul bi, deve attendere che A si porti al centro, daa war a xaar ba oto bu mboq bi A ñëw ci digg bi. bu raggiungere il centro, si porta il centro, waaw, prima di poter passare, moom O day bàyyi ba A ñëw ci digg bi, moom O soog a dem. nel momento in cui A raggiunge il centro, ba nga xamante ni A ñëw na ba egg ci centro, ci digg bi dell'incrocio, ci croisement bi, si deve fermare per poter dare la precedenza a M, mu ne daa war a taxaw xaar ba M dem. moom tamit moom A day xaar ba M dem, ndax M boobaa moo ko féete ndeyjoor, kon day xaar ba M dem. che a questo punto si trova alla sua destra, M moo ko féete ndeyjoor ci point bi. il veicolo M mooy borom motociclo bi, bu leen ko xeeb. può passare solo dopo che il veicolo O ha superato l'incrocio, moom nag balaa mën a dem faw veicolo O, oto bu ñuul bi, jéggi incrocio ba pare, ndax moo ko féete ndeyjoor. O si trova alla destra di M ed ha perciò la precedenza, moom moo nekk ci ndeyjooru M, kon moom O, oto bu ñuul bi, kon moo am precedenza ko M. il veicolo A nag sarà quindi l'ultimo a liberare l'incrocio, kon mooy mujjee jéggi, moom bokk na ci njëkk a dugg mais mooy mujjee jéggi. tutti i veicoli devono prestare attenzione a usare prudenza nell'attraversamento dell'incrocio, mu ne nell'attraversare, mu ne véhicule yëpp nag dañoo war a moytu te bàyyi xel di def ndànk, parce que yow mën nga am precedenza mais ku xamul mën na la ko bañ a jox, mën na la ko bañ a jox, booba accident day am lo stesso. léegi li ma wax ni ci application bi nga xam ne mën ngeen ko am ci Play Store, bu ngeen ko télécharge incrocio rek ngay bind mu indil la ko, wala incroci. application bi day démontrer, dama doon expliquer, naa def play ngeen xool. tram bi dem na, gis nga tram bi dem na, mu mayu kenn. véhicule A ñëw ba ci digg bi taxaw, véhicule O dem, véhicule M dem. léegi nag oto bu rouge bi, bu xonq bi daal di jéggi, moom mooy mujj dem. kon incrocio bi ni lañ koy lijjantee. mbokk yi ñu jàll ci beneen incrocio.
mooy incrocio 648. Ordine di precedenza bi T la GPB TGPB. Fii dafa wax ne il tram passa per primo, tram muy njëkk a dem poiché ha la precedenza sugli altri veicoli, ndax tram moom dafa am precedenza du xaar kenn day ñëw ñu daal dem, kon tram saa soo dajee tram rek na njëkk a dem. Successivamente passa il veicolo G. Léegi bu tram demee veicolo G moom mooy dem poiché il veicolo P alla sua destra si trova in presenza del segnale di dare precedenza. Ndax lu tax veicolo G di dem, veicolo P moom mi nga xam ni moom droitam dafa libre kenn newu fa, dafa am signal dare precedenza moo tax mënut dem. maanaam oto bu ñuul bii bu fekkonte ne amul benn tableau, ginnaaw bu tram bi demee moom mooy dem parce que kenn féetetu ko droite ndeyjoor, waaye nag dare precedenza bii moo tax waaye ma grandir ko ñu xool. dare precedenza bii moo tax pannello dare precedenza. kon normalement bu fekkonte ni tableau dare precedenza nekku fa, li muy demee mooy T mooy dem, P moo ciy topp, après bu P demee G bi moom droitam day libre moom day dem, après kii dem. mais problème bi am mooy ñaar ñi dañoo amee dare precedenza, kon loolu dañ koy bàyyi xel. kon dare precedenza ñoom dañuy bàyyi ba ñëpp dem ñu xool ñoom suñu biir ñoom ñaar kan moo ci njëkk a dem. Poiché il veicolo P alla sua destra si trova in presenza del segnale di dare precedenza, deve dare quindi la precedenza a destra che a sinistra. Da war a may precedenza kon destra ak sinistra. léegi mu ne B passa per ultimo, B mooy mujje dem perché nel momento della volta a sinistra, ndax moom buy jaar ci càmmoñam alla destra occupata, droitam ndeyjooram day occupé da P moo ko féete ndeyjoor, quindi passa per terzo, kon P mooy troisième bi dem. wax ji xaw naa jaxasoo waaye mën nañ ko expliquer. ñu ñëwaat ci image bi. fii boo fi ñëwee li nga njëkk a lijjanti mooy tram bi nga dem. bu tram bi demee léegi nga xool comme am nay tableau, ki nga xam ne amul tableau moo ci topp, kii amutul léegi xool ay ndeyjoor ci ay droite priorité à droite, ndax moom ki nga xam ne moo ko féete ndeyjoor dafa am tableau dare precedenza, kon kii du dem, kii it du dem. léegi ñoom ñaar buñ demee T ak G buñ demee mu def ñaar ñi léegi ñaar ñi ñoo yem ci tableau yi, kon fi ngay xool ci ñoom ñaar mooy ki nga xam ne moo féete ndeyjoor mooy njëkk dem, ki féete càmmoñ mooy mujj dem. léegi oto bu ñuul bu bleu bi day ñëw ba fii, bu ñëwoon ba fii tey kii moo koy féete ndeyjoor, kon boo nee tram ne oto bu xonq bi, oto bu ñuul bi moo ci tege, oto bu bleu bi mooy mujj dem, bu bleu bi mooy mujj dem, passa per ultimo. nañ xool léegi ci play bi. gis ngeen tram bi dem na, véhicule G bu rouge bi dem na, léegi bu noir bi mooy dem ndax moom moo féete droite, bleu bi bu jàdd, léegi bu bleu bi mooy mujjee dem. kon bi incrocio ni lañ koy lijjantee. léegi buñ ñëwaatee ci suñ incrocio bu njëkk bi ci quiz yi, ñu xool demande yi nga xam ne moo ci am, ñaari incrocio yi ci def ci ne dañ tontu ay demande am xool. bu njëkk bi dafa wax ni nella situazione rappresentata in figura il tram ha la precedenza rispetto agli altri veicoli. mu ne ci situation bi nga gis ci image bi tram moo am precedenza par rapport ak yeneen véhicule, loolu moom nekkul lu ñuy discuter. tram moom moo am precedenza rispetto a tutti i veicoli, kon day dem. léegi ñu def vero. beneen bi dafa xam ne l'incrocio rappresentato in figura, ci incrocio bi nga gis ci image bi tutti i veicoli devono usare prudenza nell'attraversarlo. mu ne véhicule yëpp bu ñu koy jéggi dañoo war a moytu, loolu tamit amul werante. booy jéggi tali da nga war a def attention, booy jéggi incrocio da nga war a def attention. kon vero. nella situazione rappresentata nella figura in figura il veicolo O deve attendere il transito del tram. mu ne veicolo O daa war a xaar ba tram bi dem ba pare, e che il veicolo A si porti al centro, bu pare xaar tamit ba veicolo A ñëw ci digg bi. è vero, veicolo O daa war a xaar ba tram bi dem ba pare, war a xaar tamit ba A ñëw ci digg bi, parce que bu A ñëwul ci digg bi du mën a dem. dañ ko xool ci image bi lii lay wax, gis ngeen véhicule O ba tram bi dem na, léegi A ñëw ci digg bi, bu ko defee moom O mën a dem.
M topp ci après moom kii A daal di concludere l'attraversamento kon bi tamit vero la. bi ci topp dafa wax ni nella situazione rappresentata in figura il tram transita per primo mu ne ci situation bi nga gis image bi tram mooy njëkk a dem è vero tram mooy njëkk a dem di ñëw na ñaari yoon même demande bi lañuy jël di ko répété waat di ko soppi ñu koy waxee waaye benn bi boo concentré woo rek war nga mën a continuer. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo M deve attendere il transito del veicolo O mu ne ci situation bi nga gis image bi veicolo M daa war a xaar ba veicolo O dem ba pare mu soog a dem. véhicule M moom mooy bii mooy motociclo bi véhicule O moo ko féete ndeyjoor comme moo ko féete ndeyjoor day xaar ba mu dem ba pare mu soog a dem kon véhicule M day xaar O dem mu soog a dem è vero. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo M attraversa l'incrocio insieme al tram mu ne ci situation bi nga gis nii véhicule M mook tram ñooy demandoo ñoom ñaar ñi nee na mooy ñooy demandoo déedéet è falso. M moom am na ku ñu ko féete droite te moom amul precedenza kon day xaar ñoom tram du xaar kenn kon duñ demandoo ñoom ñaar kon falso la. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo A nello svoltare a sinistra alla destra libera mu ne ci situation bi nga gis nii véhicule A bu fekkee day jàdd càmmoñam droite am day libre ndeyjooram day libre véhicule A mooy véhicule bu jaune bi bu mboq bi mu ne buy jàdd à sinistra ci càmmoñ ndeyjooram day libre et falso ndax moom buy jàdd de fi lay fekk véhicule M kon day may véhicule M kon falso la. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo O deve attendere che passino il tram ed il veicolo M ci situation bi sempre véhicule O daa war a xaar ba tram bi dem ak véhicule M mu soog a dem è falso ndax véhicule O moom mën naa may tram bi mais du may véhicule M bi ndax O moo féete droite oto bu ñuul bi moo féete ndeyjoor borom moto bi kon borom moto bi moom da koy xaar kon moom véhicule O du mayandoo ñoom ñaar tram bi ak M déedéet tram bi rek lay may kon falso la. beneen bi dafa wax ni nella situazione rappresentata in figura ci situation bi nga gis image bi il veicolo O deve attendere che transitino tutti gli altri veicoli mu ne veicolo O ci situation bi daa war a xaar ba véhicule yëpp dem mu soog a dem è falso ndax véhicule O mooy njëkk a dem véhicule M waaw mooy njëkk a dem tamit véhicule A comme ni ci image bi nga xoole bu tram bi demee rek daanaka moom véhicule O moo ci topp ndax A day ñëw ci digg bi taxaw waaw kon gis nga moom kon bu ne deve attendere che transitano tutti gli altri veicoli è falso la. beneen bi dafa wax ni nella situazione rappresentata in figura ci situation bi nga gis image bi il veicolo A deve dare la precedenza al tram mu ne veicolo A daa war a may precedenza tram loolu vero la mais li yàq wax ci mooy ma non al veicolo M mu ne veicolo A warul may precedenza veicolo M è falso ndax veicolo A bu ñëw ci digg bi veicolo M moo koy féete ndeyjoor kon daf koy may kon falso la. L'ultimo dafa wax nella situazione rappresentata in figura il veicolo O deve dare la precedenza al tram ed al veicolo M mu ne veicolo O daa war a may precedenza tram ak veicolo M déedéet veicolo O day may tram mais du may M ndax moom moo féete ndeyjoor gis nga tram baa ngi nii ndeyjoor kii motociclo baa ngi nii M moom ndeyjooram a ngi nii veicolo O moo fa nekk kon falso la. corrigé zéro erreur yi ñu jàll ci beneen demande ba. beneen quiz bi mi ngi concerné figura 648 bi mu mujjoon a def demande bu njëkk dafa wax ni nella situazione rappresentata in figura ci situation bi nga gis image bi il veicolo B mooy oto bu bleu bi deve dare la precedenza a tutti gli altri veicoli mu ne moom daa war a may precedenza véhicule yëpp waaw è vero parce que moom véhicule bii dafa am dare precedenza benn mais am na ku mel ni moom ko am dare precedenza mu véhicule B kon tram bi day dem véhicule G mooy bu rouge bi dañuy dem buñu demee ñoom ñaar ñoo fi des léegi lu tax mu war a may véhicule B moom véhicule B muy oto bu bleu bi bu ñëwee bi ci digg bi véhicule B mooy oto bu noir bu ñuul bi da koy féete ndeyjoor comme moo koy féete ndeyjoor comme moo ko war a may précédence xool image bi gis nga tram bi dem na moom véhicule G amul dara précédence dem na moom tamit léegi véhicule B mooy dem ndax kii moom mooy féete droite véhicule B
nii la kon vero la. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo T passa per primo mu ne ci situation bi nga gis image bi veicolo T mooy njëkk a dem veicolo T tram bi mooy njëkk a dem è vero loolu jarul yàggal tram bi mooy njëkk a dem. beneen bi dafa am nella situazione rappresentata in figura il veicolo B transita per ultimo mu ne veicolo B mooy mujj dem comme ni ñu ko xoolee léegi ci image bi mooy mujj dem. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo P deve dare la precedenza ai veicoli T e G mu ne ci situation bi veicolo P daa war a dare precedenza veicolo T ak G ak G daf la tram bi ak G daf la war a may precedenza ndax boo xoolee sànq dañ ko playé tram bi moo dem ci topp ji kon véhicule P muy bii nii moom daf leen di may ñoom ñaar waaye nag ñoom ñaar rek lay may mais du may kii kon vero la. Nella situazione rappresentata in figura i veicoli transitano nell'ordine T G B P mu ne ordre bi ci lañuy demee T G B P comme ni ko bindee fi ci kaw T G B P noonu lañuy demee ordre boobu ci lañuy demee è vero. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo G deve attendere il transito del veicolo T waaw veicolo G daa war a xaar ba tram bi dem ba pare mu soog a dem tram moom toujours moom moo njëkk a dem. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo T deve attendere il transito del veicolo G veicolo T fii nag dafa ko inversé dafa ne veicolo T muy tram bi daa war a xaar G dem ba pare è falso gis nga li mu njëkk a wax ak li mu wax fii gis nga fii veicolo G deve attendere veicolo T fii mu ñëw ne la veicolo T moo war a attendere déedéet falso la véhicule inverse bi moo war a am T G moo war a xaar T kon falso la deve attendere daa war a xaar ba veicolo G dem ba pare la wax è falso T moo war a njëkk a dem. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo G transita per primo mu ne ci situation bi veicolo G mooy njëkk a dem transita per primo non veicolo T mooy transitare per primo mooy tram bi è falso. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo B impegna per primo l'incrocio mu ne veicolo B mooy njëkk a dugg ci incrocio bi e deve fermarsi al centro di esso ba pare dem ba ci digg taxaw ko veicolo B è falso veicolo bi du njëkk a impegnare day xaar ba véhicule yëpp dem daanaka moom soog a dem. Nella situazione rappresentata in figura il veicolo T impegna per primo l'incrocio mu ne veicolo T muy tram bi mooy njëkk a dugg ci incrocio bi impegnare mooy nga dugg pas attraversare impegnare mooy nga dugg rek léegi nag ma deve fermarsi mu ne waaye nag bu duggee daa war a taxaw al centro ci digg bi di esso mooy maanaam li ñu ci jublu mooy incrocio bi digg incrocio bi fa la war a taxaw è falso ndax veicolo T du taxaw tram bi moom dañuy rek jàll du dem ba ci centro daal taxaw kon falso la. Nella situazione rappresentata in figura i veicoli transitano nell'ordine T P G B mu ne ci ordre bi lañuy demee T P G B è falso ndax boo xoolee fii T G P B la T G P B du T P G B dañ ko xool bu baax. L'ultimo dafa wax ne nella situazione rappresentata in figura il veicolo P transita subito dopo il veicolo T mu ne ci situation bi nag veicolo P subito ginnaaw bu T demee lay dem veicolo P è falso ndax veicolo P dafa am dare precedenza bu T demee T mooy dem ndax moo amul dare precedenza moom mu soog a dem après veicolo B soog a dem dañ ko xoolaat. di profité ci fin bi di leen wax ni bu ngeen ko seetaanee bon ngeen commenté ko aimé ko ku abonné wu ci canal bi abonné mooy tax ñu xam ni yéen a ngi suivre affaire yi incha allah bu ko defee saa suñu amee tout le temps rek dinañ def benn vidéo expliqué incha allah koo xamante nag da nga am difficulté lool ci code bi bëgg ku la ci aytaare bu baax dañuy woo da ngay jokkoo ci message whatsapp doo woote nag parce que boo defee appel mën nañ ko bañ a gis mais boo ñu envoyé message ci 389 05 28 744 incha allah dinañ la tontu expliqué la ba mu leer baax na jërë ngeen jëf ba beneen yoon